tudd yàlla li ci nekk ci ay meññeent bari na day kiis la day maye xel sécurité la boo ci saxee rek dootoo mooy yàlla day not bakkan ba mu sawar ci jaamu yàlla day ibbi buntu wërsëg yi daf lay defal fàttu te day tax nga jubóo sa borom lii ku ci sax tàbbi ci pay yàlla bi fa waazib bi zikrillahi fii kulli xaalati wa sabbihu tawilan min al-layli wasjud wa baadir bi tartiilil kitaabi muaddiya bima kaana yaliqu bihi washhadu xam naa ne maam jot na tey ñu feeñal sa liggéey maam Madio ay waay gis naa ne imaam jot na tey ñu feeñal sa liggéey maam Madio ay waay xam naa ne góor gi jot na tey ñu feeñal sa liggéey maam Madio ay waay li tax mooy imaam kenn du yow yonent ba seede na ni yaay Madio ay waay li tax mooy imaam kenn du yow yonent ba seede na ni yaay Madio ay waay du dal nga islam ci ndaw ñi tey def ci ñoom sunna su rasul maam Madio imaam du dal nga islam be ci ndaw ñi tey def ci ñoom sunna su rasul maam Madio ay waay ta daw loo fi gis tey mu yor yarub limaam daanu leen di ràññee ci kër Madio ay waay ta daw loo fi gis tey mu yor yarub limaam daanu leen di ràññee ci kër Madio imaam balaan mi nga sangoo ji koy yonen bi la moom nga leen di sange maam Madio imaam balaan mi nga sangoo ji koy yonen bi la moom nga leen di sange maam Madio imaam balaan mi nga sangoo ji koy yonen bi la moom nga leen di sange maam Madio ay waay jaajëfal war na Serigne Omar Ba ndaxte yaa tax ñu xam maam Madio ay waay jaajëfal war na Serigne Omar Ba ndaxte yaa tax ñu xam maam Madio ay waay ku dégg lii ma way imaam jugal taxaw ca kaw a kaw maam Madio ay waay ku dégg lii ma way imaam jugal taxaw ca kaw a kaw maam Madio balaan mi nga sangoo ji koy yonen bi la moom nga leen di sange maam Madio ay waay maam Madio maam Madio ay waay bay Madio maam Madio maam Madio maam Madio dégguma leen bay Madio maam Madio ay waay maam Madio maam Madio ay waay borom jamono kan la maam Madio man de maa ngi laaj borom jamono kan la maam Madio maa ngi laaj borom jamono kan la maam Madio ay waay kuy jës bu gaay maam Madio man de maa ngi laaj kuy jës bu gaay maam Madio fardul jaami'a maam Madio la ilaha illallah fardul jaami'a maam Madio imaamu fardul jaami'a maam Madio imaamu fardul jaami'a maam Madio kuy xamle yàlla maam Madio kuy xamle yàlla maam Madio kuy yéege jam ye kan la maam Madio sëtu Rasulullah maam Madio la ilaha illallah sëtu Cheikh Tidiane maam Madio la ilaha illallah sëtu Maam Amari maam Madio sëtu Limal Maali maam Madio yaa doon sama yonen maam Madio imaam yaa doon sama yonen maam Madio bay Madio imaam maam Madio ndeysaan bay Madio imaam maam Madio bay Seydina Limam
borom daara ji xéwal voyage ku ne dégg na borom daara ji xéwal voyage voyager leen ci confort en toute quiétude àndandook kër borom daara ji xéwal voyage da nga bëgg dem Chine dañu lay taxawu gunge la nga bëgg dem États-Unis ñu gunge la nga bëgg dem Dubaï ñu taxawu la nga bëgg dem France ñu taxawu la partout en Europe ñu taxawu la en Asie naka noonu dans le reste du monde kër borom daara ji xéwal voyage ouvre ses portes pour vos billets d'avion attestation de voyage assurance voyage réservation d'hôtel location de voiture prescription à l'étranger pour les étudiants ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen woo leen ñu ngi nekk fii ci Médina rue 29 angle 30 wala 33 822 98 97 wala 77 767 29 16 wala 77 749 37 37 borom daara ji xéwal voyage voyager dans le confort et la quiétude ngeen dem tukki ñëw ñun ñoo taxaw pour gunge leen du ñu leen bàyyil dara lépp loo xam ne dafa affaire ci seen voyage dañu leen koy toppatool ndax ngeen dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.